Sors de chez moi maintenant! Maman, regardez le bébé. Laissez-nous entrer cette nuit. Non! Pars immédiatement! ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di yaay jëkkëram daal di ko daax ci biti mel ni ku yor xaj ci taw bu metti bi ki nga xamante ni moo di doom ji mu ngi jooy yu metti ci loxo yaayam yaay ji di ñaan njëkk ki nga xamante ni moo di yaay jëkkëram di ko wax ne dimbali ma bàyyi ma fanaan fi ba xëy bu ma xëyee uti fi mu aw ndax taw bi metti na trop ak liir bi nga xamante ni moom laa yor ci noonu ci la ko tontoo ne ko sama yoon nekkul ci sa doom ak yow yéen a xam foo leen mënti aw mais tey guddi gi doon ko fanaan sama biir kër sama yoon nekkul ci taw bi wala yow wala sa doom génn leen ci biti daal di leen daax ma ni ko yor benn xaj ci noonu ci la jëlee ay bagages am ànd ak doomam topp taw bu metti boobu doom ji di jooy yu metti moom tamit muy jooy yu metti ndax xamul fan la war a dem te moment yooyu taw bu metti woon na trop ñu doon taw seen kaw ci noonu nag ci la benn xaritam mu ñaan Fatou doon romb ak otom seen ko taxaw daal di wàcc laaj ko Amina lu xew ba nga topp taw bi sa doom ji di jooy yu metti yi yow tamit nga ànd ak di jooy nii lu xew ci loolu ci la ko Amina expliqué ne ko ki nga xamante ni moo di yaay jëkkëram moo ko génne ci biti ci taw bu metti bi sans xalaat conséquences yi nga xamante ni mën na ci am yëpp ki nga xamante ni moo di Fatou di xaritam daal dinaa am lu ko metti trop ne ko yàlla baax na yéegal ci oto bi mu yóbbu la kër ga nga fanaan foofu tey Amina ne ko non mbaat duma la sonal mu ne ko dooma sonal mukk parce que ñu ñaar ay xarit lañu yàgg nañu yéegal ci oto bi ñu daal di dem kër ga taw bi metti na yegsi nañu nag ci li nga xamante ni moo di kër gi ki nga xamante ni moo di xarit bi dalal na ko ne ko jàppal ne fii moom tànk yaa ngi fi jàppal ne yaa ngi ci sécurité ki nga xamante ni moo di Amina mu ne man xaw ma lan laa war a mën a faye ki nga xamante ni moo di xarit bi ne ko bul inquiété wu yow dugal nga changé yére daal di dem dallu ji bu subaa incha allah ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ni moo xew bi ñu xëyee nag ki nga xamante ni moo di xarit bi dem na xool ko ne ko jàppal ne fii mën nga fee toog ba heure bu la soob Amina daal di ko gërëm sant ko daal di koo xamal ne ko bi mu juddoo ba tey nit mësu koo defal lu mel nii ci noonu ki nga xamante ni moo di Fatou di xaritam ne ko jàppal ne bis ni ki tey li nga xamante ni mooy sa dund dina changé daal di ko jox ay yére yu bees takk yu rafet trop ne ko sol ko tey danga may gunge si li nga xamante ni mooy sama bureau ki nga xamante ni moo di xarit bi di Amina ne ko ma gunge la sa bureau non pareeguma pour loolu ki nga xamante ni moo di Amina ne ko solal li nga ñëw ñu dem da nga def ma confiance ndax tey da ngay commencé li nga xamante ni mooy dund gu bees ci noonu mu ne ko sa doom bul inquiété wu dinaa ko bàyyi ak sama mbindaan mi nga xamante ni def naa ko confiance trop si noonu si la ko yaaji ne ko man mosuma koo bàyyi kenn bi mu juddoo ba tey chaque jour fu ma mënti dem wala fu ma mënti aw man ak moom ñooy ànd si la ko ne ko def ma confiance sa doom dina nekk si li nga xamante ni mooy sécurité bi ñuy dem ci yoon bi nekk ci oto bi ki nga xamante ni moo di Amina laaj na Fatou yow lan ngay liggéey exactement ki nga xamante ni moo di Fatou xamal ko ne ko moom avocat la day liggéey ak ñi nga xamante ni ñooy entreprise yu mag yi fi nekk fii Sénégal Amina ne ko avocat yow moom réussir nga sa àdduna ci noonu ci lañ àggee ci li nga xamante ni mooy cabinet bu Fatou ne ko bienvenue dans mon cabinet ki nga xamante ni moo di Amina nag gëmee ko ne ko lii yëpp sa bureau la mu ne ko waaw depuis 5 ans fii lay liggéeyee ci noonu Fatou ne ko léegi danga may xaar fii nii ma daa dee am benn réunion bu ma dem assister ko daa dee ñëwaat bul bouger nag bu ma ñëwee ñu ànd dem ndekki ji ci noonu Amina ne ko jëlal sa temps maa ngi lay xaar ci la amee benn xale bu góor bu ko fekk ci li nga xamante ni mooy bureau Amina ñëw fekk ko ne ko man Marc laa tudd mais mosuma gisee jigéen gu rafetee nii fii Amina daal di ko tontu ne ko man daa am sama benn xarit bu may xaar si la ko Marc tontoo ne ko kon am naa yaakaar ne sa xarit du ñëwagul léegi bu ko defee ñu daal di xamante tuuti fi ñu waxee pareeguñu ki nga xamante ni mooy Fatou daal di yëgsi ne ko Marc si sama yaakaar je pense que ne jot ngeen waxtaan ki nga xamante ni moo di Marc ne ko li ñuy wax naan le hasard n'existe pas si la Amina laaj ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko kon xamante ngeen ci noonu bi ñu laataa pare ki nga xamante ni moo di Marc jot benn appel ne leen maa ngi jégalu dama jot benn appel am naa waxtaan bi après nañ ko continuer daal di dem bi Marc demee ki nga xamante ni moo di Fatou daal di wax ki nga xamante ni moo di Amina ne ko waaw xam naa ko duma la fen duma la nëbb dara mu ne ko ki nga xamante ni nag moo di Marc mi dama kaa yàgg bëgg ki nga xamante ni moo di Amina ne ko ok waaw baax na ci noonu ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko merci mais jàppal ne ñu ñaar suñu xaritoo moo ma gënal lépp ci àdduna ci noonu ñoom ñaar ñu ngi ànd di dox ki nga xamante ni moo di Amina laaj Fatou ndax yaa ngi sëy ba tey ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko
waaw maa ngi sëy ba tey. Amina laaj ko ne ko ndax sa sëy bi ngay sëy am nga ci mbégte ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko loolu moom bugguma cee tontu ki nga xamante ni moo di Amina ne ko nii léegi marque mi nga doon wax nag sànq mu ne ko loolu nañ ci waxtaanaat beneen yoon kañ dem ñu daal di ndékki ji ci noonu nag bi ñu àggee ci li nga xamante ni moo di restaurant bi ñu toog ki nga xamante ni nag moo di Fatou mu ngi koy xamal réalité fi nga xamante ni foofu la nekk ne ko góor ñi nekk fii ñoom ñëpp mën nañu laa doxaan nga yaakaar dañ laa bëgg ñu jaadee xëy rek dem bàyyi la ci noonu Amina ne ko waaw comprendre naa baali nga bëgg a wax après ci la ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko man damaa yor ay entreprise yu bëri isaan nag damaa soxlaa benn nit koo xamante ni dama kaa def confiance te yow laa ci yaakaar ki nga xamante ni moo di Amina ne ko man tu penses que ne loolu mën naa koo gérer ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko waaw yow nekkal sama assistante bu ko defee nga mën a changer sa dund à jamais. nag bi ñuy ñibbi ci yoon bi ki nga xamante ni nag moo di Amina mu ngi naan doomam instant da kaa manqué torop masul toog temps bu toll nii te gisu ko bi mu juddoo ba tey ki nga xamante ni nag moo di Fatou mu ngi koy rassuré ne ko yow bul inquiété wu sa doom mu ngi woon si ay loxo yu wóor. di ko yàkkamtiwuma lu dul yegg ba jël ko téye ko samay loxo bi ñu gisee ci kër gi nag ki nga xamante ni moo di Amina daw na jubal pour xool ki nga xamante ni moo di doomam mais xool na kër gi yëpp gisul ki nga xamante ni nag moo di mbindaan mi ak doomam. suñu vidéo tay bi ñu ngi koy dédicacé ki nga xamante ni moo di Antolo ak ki nga xamante ni moo di Kumbista fële sa Touba Mbacké voilà ak ki nga xamante ni tamit moo di Khady Seye moom tamit Touba ak ki nga xamante ni moo di Ami moom fële sa Dakar ak ku ci mel ni Sadar Diouf moom tamit Touba Mbacké no waa Touba mention spéciale ak ku ci mel ni aussi Mandoumbé Mbacké voilà moom tamit mu ngi fële sa Touba Mbacké ak ku ci mel ni tamit Soda moom tamit mu ngi Dakar ak ku ci mel ni Binta Senghor moom tamit mu ngi Dakar plus précisément à Yeumbeul voilà tey suñu vidéo bi ñi lañ ko dédicacé nga xamante ne nag ñoom lañu war a dédicacé vidéo bii ñëw da ngeen di dem ci commentaire yi ngeen def fa seen tur wax ñu fan ngeen nekk ci Sénégal ban raison ci Sénégal di leen jaajëfal bu baax gis nañu taxaw bi muy si abonné yi muy si j'aime yi voilà muy si partage yi di leen wax ne yéen ñi nga xamante ne nag yéen ñuy suivre te abonné goo leen ngeen dem abonné wu mu daal di yóbbu ne ana sama doom bindal mi nekku fi daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko wóol bindal mi léegi gisuma sama doom ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko calmel dinaa ko woo léegi ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di Fatou daal di ko woo jotu ko ne ko maa ngi koy woo mais jotuma ko boîte vocale la nekk ki nga xamante ni moo di Fatou nag daal di paniqué ne man an sama doom waxoon naa la sama doom nu ma ko fi bàyyi moom kese te yaa ne moo ci ay loxo yu wóor la nekk léegi ana mu mindaan maa ngi nii dem na ànd ak sama doom gisuma sama doom ana sama doom commencé patiner commencé wax commencé yuuxu ci ki nga xamante ni moo di Fatou ne kan waxoo ma woon li da nga ne ma woon sama doom mu ngi si ay loxo yu wóor ani sama doom ki nga xamante ni moo di Fatou nag mu ngi koy dalal ne ko defal ndànk sa doom nañ ko trouver loolu maa la ko promettre defal ndànk te nga ànd ak dal ne ko man ana sama doom laa wax waxuma loolu ana sama doom ci noonu nag fi ñuy waxee pareeguñu si la ki nga xamante ni moo di mbindaan mi dugg ànd ak ki nga xamante ni mooy doomam ji daal di leen wax ne man damaa demoon supermarché te bëgguma ko fi woon bàyyi moom kese ndax loolu du wóor ci noonu nag ci la ki nga xamante ni nag moo di Amina jël doomam ne ay sama doom moo ngi nii daal di tourné ci ki nga xamante ni nag moo di Fatou ne ko jégal ma yuxu naa la fi wax naa la fi lu nekk ndax sama doom bi parce que damaa patiné woon rek mooy loolu ki nga xamante ni nag moo di Fatou ne ko amul benn problème même bu fekkoon man la sax nii lay réagir amul benn problème ñu ñaari xarit lañu ci noonu ci la ne ko dawal nga dem dallu ji ba suba incha allah ndax suba dañu am liggéey bu bari ñun ñaar noonu nag si lañu xëyee dem ci li nga xamante ni nag mooy seen bërëbu liggéeykaay ki nga xamante ni nag moo di Fatou dalal ki nga xamante ni moo di Amina ne ko dalal ak jàmm ci sa premier jour liggéey fi nga xamante ni mooy sa bureau ci noonu nag Amina ne ko damaa ragal rate lépp ki nga xamante ni nag moo di Fatou mu koy rassuré ne ko bul inquiété wu yow jàppal ne tey mooy sa premier jour boo xamante ni da ngay renouveler wu waat dundaat dund bu bees nag bi ñu daadee duggee ci bureau de réunion ba génn ki nga xamante ni moo di Marc voilà retrouvé waat na ki nga xamante ni moo di Amina daal di ko wax ne xamoon naa ne dinaa la gisaat ki nga xamante ni moo di Amina ne ko man damaa jàpp ne da nga doon ma xaar fii nii ki nga xamante ni moo di Marc ne ko dëgg la dama doon la xaar loolu moo am mu ne ko dëgg la nag instant yi nag ci réunion liggéey la ñu nekk mais dama laa bëggoon invité bu ngoonee ñu dem reer yi
ki nga xamante ni moo di Amina ne ko Marc ci noonu nag ndekete ci fenêtre yi ki nga xamante ni moo di Fatou mu ngi leen doon gis ne ok ci noonu nag biñ demee di ndekki ki nga xamante ni moo di Fatou laaj na ko ne ko ndax réunion bi voilà tout est bien passé ki nga xamante ni moo di Amina ne ko waaw mais ragaloon naa trop ne ko kon baax na ci noonu si la ne ko ni léegi raconté ma léegi yow ak Marc nag nan la demee ci noonu ci ki nga xamante ni moo di Amina ne ko mu ne ko rien de spécial dara xewul de c'est juste que voilà il était gentil avec moi ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko loolu kese mu ne ko waaw ci yoon bi nag bi ñuy ñibbi ki nga xamante ni nag moo di Marc daal di na ko woo ki nga xamante ni moo di Amina nag laajte waa kii Marc lu tax mooy woo heure bi ki nga xamante ni moo di Fatou ne ko bu fekkee dérange la décroché ko man ça ne me dérange pas ki nga xamante ni moo di Amina daal di xalaat tuuti ne baabu soo ñu woo ko ki nga xamante ni nag moo di Fatou ne ko kon comme tu veux si la xëyee daal di commencé di maquiller yow di defaru pour daal di waajal dem si li nga xamante ni moo di bureau bi mu maquiller yow mu xalaat ni bugguma am benn problème ak ki nga xamante ni moo di Fatou ndax góor te xarit bu sincère moo gën fukki góor dem bureau ci yoon bi tase naa ki nga xamante ni moo di yaayu jëkkër ji mu ne ko yow la mu ne ko est-ce que yow la réellement mu ne ko waaw man la ci noonu ci la ne ko nii ngir yàlla dimbali ma damaa war a dem hôpital léegi nii ci noonu Amina ne ko hôpital la moo fa xew mu ne ko ngir yàlla dimbali ma après dinaa la raconter lépp ci la ne ko yow li nga ma def yëpp daal di ko fàttali jour bi nga xamante ni moom la ko dàqe woon ci digg taw bi ay xaaju guddi ne ko may ma fanaan fi guddi gi nii rek mu ne ko mukk génn sama kër léegi ci noonu ci la ne ko yégal ci oto bi ci la ko yaay jëkkër ji daal di gërëm ne ko jërëjëf sama doom kan moo nekk hôpital mu ne ko sa jëkkër mu nekk kan moom mu ne ko nag si la ñuy yeggee ci li nga xamante ni moom hôpital mu daal di ko wan salle bi bu nekk mu ne ko mu ngi si salle bi depuis démb ba tey mu ne ko moom la est-ce que vraiment moom la mu ne ko waaw daal di seet teg na ko depuis mu tëddee feebar ba tey te tur rek lay wax si la duggee si salle bi ne ko kii yow la mu ne ko Amina kon ñëw nga mu ne ko jéggal ma jour bi ma la bàyyee si laa ñàkk lépp yaa xamante ni moo di Amina tontu ko ne ko man jour bi nga ma bàyyee si laa amaat lépp ne ko jour boobu nga abandonné ma bàyyi ma ci taw bi ma yor sa doom samay loxo yërëmoo ma amoo si man benn yërmande est-ce que xam nga li ma doon sentir mu ne ko xam naa ko te loolu noonu mere naa si sama bopp trop te maa ngi jéggalu dimbali ma nga jéggal ma opération bi moom bu ma ko deful xam naa ci dee laay mujje ci noonu Amina ne ko man bi may souffrir yow foo nekkoon daal di ko wan ginnaaw di dem ki nga xamante ni moo di jëkkër ji mu ne ko dimbali ma nga taxaw ngir yàlla si noonu si la ne ko am na gaañ-gaañ yoo xamante ni pour mu wér lu jafe lay nekk. Amina bi mu génnee si la woo ki nga xamante ni moo yor wàllu xaalisam ne ko transférer li nga xamante ni mooy xaalisu opération pour sama jëkkër ji te bu mu mës a xam ne man maa ko envoyé. bi mu delloo nag ci li nga xamante ni mooy bureau si la fa tasantewaat ak waa ji mu ne ko amoon naa yaakaar bu baax ne di nga ñëwaat. ci noonu Amina ne ko kon da nga doon ma xaar mu ne ko waaw dama doon la xaar teg si ne ko ndax waxtaan bi ñu doon waxtaan jeexul woon si ne ko ngir yàlla tey ñëwal ma invité li nga xamante ni moo di reer ki nga xamante ni moo di Amina ne ko yàkkamti nga trop ci noonu si la ne ko àdduna damaa jàngal ne nit ki looy dem da nga see war a gaaw ci noonu ki nga xamante ni moo di Amina ne ko dama bëgg li nga xamante ni mooy suñuy mbir mu leer relation professionnelle rek la ñuy seq mën naa nangu li nga xamante ni mooy diine bi nga may proposé bu fekkee ci wàllu liggéey kase la ci noonu si la ne ko waaw amul benn problème ñu ànd di dox ki nga xamante ni moo di Amina Marc daat na ko wax ne avant ñuy reer nag bëgg naa xam nit ki nga xamante ni moom laay àndal lan moo làqu si ginnaawam ak mooy kan ci noonu Amina laaj ko ne ko yow fan la ñuy defee li nga xamante ni moo di diine bi si noonu Marc ne ko sama kër ndax je pense que ne mooy gën a calme ki nga xamante ni moo di Amina ne ko déedéet je pense pas que ne mën na nekk resto moo gën ci noonu nag bi ñu commencé reer ki nga xamante ni moo di Marc nag nee na ko diine bi ma xamante ni moom laa la invité mosuma ka jël intention pour si li nga xamante ni mooy suñu wàllu liggéey ki nga xamante ni moo di Amina ne ko loolu man njortoon naa ko ba yàgg Marc ne ko may ma sens ma daal di laa bett ci noonu ki nga xamante ni moo di Marc ne ko moment bi yàkkamti woon naa ko trop ki nga xamante ni moo di Amina nee na ko li nga bëgg dafay compliqué ki nga xamante ni moo di Marc ne ko non c'est juste que dama bëgg mu nekk li nga xamante ni mooy dëgg
ci noonu Amina ne ko lii mënul nekk parce que ki nga xamante ne mooy Fatou sama xarit da laa bëgg ki nga xamante ne nag moo di Marc ne ko sama yoon nekkul ci Fatou man yow laa bëgg jaar ci turam ne ko Marc ne ko man yow yaa ma intéressé di leen wax ne nag lii partie 1 bi la pour partie 2 bi abonné wu leen aimé vidéo bi partagé ko dem ci commentaire bi de suite ñu andi leen partie 2 bu fekkee histoire bi neex na leen. gannaaw vidéo bi mu jeexee ñu ngi wéy di feddali suñu contentement ci yéen gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu fii mu nekkoon benn vidéo bu am solo histoire bu bëri ay jàngat di si laaj seen xalaat tamit ci commentaire parce que am na solo trop seetaan rek dem baax na mais si tamit wax si sa xalaat ci commentaire yi day gën a neex rek mais aussi tamit di leen wax ne kontaan nañ trop ci yéen gannaaw bi ngeen ñu dégloo ba fii mais aussi tamit si soutien bi mooy abonné yi aim bi partage bi ak commentaire moo tax dañoo leen bëgg rendre li nga xamante ni mooy la monnaie mooy ngeen def seen tour ci li nga xamante ni mooy commentaire ak fan ngeen ñuy seetaane bu ko defee ñu leen di defal dédicace si suñuy vidéo yëpp loolu rek lañ leen mën a fayee gannaaw am ñu li ñu leen jox wala gannaaw mën ñoo déplacé wu ñu seet leen mais am nañu suñu kàddu mooy di leen dédicace di leen voilà jaajëfal ci li nga xamante ni mooy suñuy vidéo kon ngalawaay dem na ci commentaire yi bàyyi fa seen tur ak fi ngeen ñuy seetaane bu ko defee ñu mën a def loolu parce que kontaan nañ trop ci yéen di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo